Seki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba bayu ma aje aram doy ma ya ayam ya ba ku doon ba ba xefase la moom tanu saya Ndura bin lebu yi ko moom Seki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba bayu ma aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon ba ba xefase la ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njog Ndooy mooy sa maam Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak baay Biram Ndooy waaw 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 sama lebo danga doon mu baax aje aram doy na ya ayam ya ba ku doon ba ba xefase la moom tanu saya
waaw kon ni ngeen ko gisee gis nga leen ñu ngi seen entraînement bi fi mu toll nii ñu ngi essayé seen gaal yi xool ban gaal lañ ci mën a yóbbu ci compétition bi ñaari 25 la ñu ngi joow moo leen xoolee nag da ngay xam ne dañoo manqué entraînement parce que rawante bi mu jeexee ba léegi maanaam entraîné wuñ mais ñi ngi ci de ñi ngi góorgóorlu acca ñu xool leen bàyyi leen ba ci kanam acca ñi ngi dem ba ci kanam fi mu toll nii ñi ngi waaj a yegg gore léegi mais ñi ngi ci de xale yaa ngi ci de ñi ngi góorgóorlu de joow nag yombul daa metti ndax joow entraînement la laaj yaakaar naa ni fii la leen Ngor rawee woon bi passé ndax Ngor dañuy entraîner ñetti séances par jour xam naa ni fii moom bu ñu fi jógee moom yaakaar naa ni bu ñu bëggee raw Ngor moom dinañ liggéey bu baax kon ñu bàyyi leen ngeen seetaan leen ba ci kanam ñu dellu si ak yéen. waaw kon mbokk yi yéen a nga gisandoo gis ngeen benn gaal gi maanaam am na ay jafe-jafe daa këpp na waaw mi ngi ne mool yi di ko jéem a génnee comme entraînement la comme entraînement la comme entraînement la comme entraînement la gis ngeen am nañ ay jafe-jafe waaw léegi waaw nañ toog xaar leen ñu déparaat ñu xool leen acca entraînement la waaw mool géej waaw géej doy waar amul banqaas de amul banqaas ni la xale yi doon def jël ko di dem Espagne waaw mbokk yi gis nga leen sama gars yi déparaat nañ ñi ngi ci fi mu toll nii seen daanu bi mu daan dafa mel ni baax na ci ndax xaw nañ récupérer tuuti ñi ngi ci de ñi ngi ci ñi ngi ci ñi ngi ci de sama gaa yaa ngi ci sama gaa yaa ngi ci ñi ngi dem mais gaal yi seen rawante bi rafet na toppalante biñ toppalante ni nice na trop ñi ngi ci
ah li neex na ñii buñ ci boolee entraînement mën nañ am dara waaw buñ ci boolee entraînement mën nañ am dara nañ ci boole entraînement nañ ci boole entraînement waa Mak TV ñi ngi nii ñoom fépp la ñuy dem ci àdduna dañuy dugg ci géej dugg ci bateau fépp la ñuy dem waaw Sénégal moom maanaam fësal lépp lu fi xew waaw nit ñi xam li ñuy dund xam li am Sénégal waaw tey fii lañ leen génn nag acca ñu nag yéen ba ci kanam jërëjëf. dëkk daal ay nit buñ ci nekkee ñoo koy dundal xool li nga xamante ne moo koy jëmale kanam moo tax waa Yarax tey nii lañ def génn jël seen i gaal nekk ci biir géej gi waaw di def li nga xamante ne mooy seen cosaan mooy seen aada gaal yaa ngi noonu di teer nag gaal yaa ngi noonu di teer ñu ngi noonu di dem ci teerukaay bi ñu ànd ak ñoom ba ci teerukaay bi waaw neex na trop waaye ñi ci kanam moom seen gaal gi moom gaaw na trop gaaw na ay jàmbaar lañ ñi si ginnaaw nag démérité wuñu xam naa dañoo xaw a découragé rek mais sport moo mel noonu aca nañ ci nekk rek li lañ leen indiloon tey seen mbokku internetu Mak TV li lañ leen indiloon ak leneen li nga xamante ne mi ngi ñëw saa su ne ñuy génn ak ci yéen ci lu bees waaw gis nga leen ñi ngi jooy ak seen loxo loolu mooy lébu yi bu ñu jooyee bay waaj a teer seen loxo la ñuy jël waaw seen loxo la ñuy jël di joow waaw neex na trop ñeneen ñaa ngi nii di ñëw ñeneen ñaa ngi nii di yegsi démérité wuñu nag mais nag ñeneen leen gën a xarañ ñu ngi nii yegsi nañ jaaraama mbokk internet yi gërëm nañ leen sant nañ leen jërëjëf